من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أعونك يا معين بك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaanal al Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko di nuyu kilifa gu baax gi ñu nekk ci ab ëttam Sëriñ Atiq moom Cheikh Sidi El Mokhtar Cheikh Abdoul Amin di ko ziyaara bu baax di ko ndokkeel ci bis bi di ñaan yàlla sunu boroom guddal fanam te wéral ko te yàggal ay kilifaam ci kanamam noo ngi jël nuyoo Cheikh Abdoul Moustapha mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñaan yàlla sunu boroom yàggal ko di sant yàlla bu baax mi nga xam ne moonu defal tawfiix defal lu ndimbal ba ñu teew ci pàkk bu sell bi di Mbakke Kajoor ci bis bu màgg bi nga xam ne lañu ci fàttaliku kenn ci njabootu Cheikhul Khadim muy al Cheikh Mouhamadou Lamine di bis boo xam ne bis bu am solo la bu bari ay ngëneel la bu yaatu la dëkk bii nu nekkit di dëkk boo xam ne bu am histoire la ci yoonu murit di dëkk bu am wàccuwaay ci yoon wi ndax dëkk la boo xam ne fi la yoonu murit sosoo dëkk la boo xam ne sëriñ Mbakke Kajoor muy sëriñ Mbakke mi nga xam ne mooy way juru Cheikhul Khadim sëriñ Mor Anta Sali moo ko sanc daara ju rëy di université bu rëy la woon boo xam ne nit ñi dañu daan bàyyikoo ci gox yu wuute ci àdduna bi di fi sàkku ci xam-xam ci ay tariqa yu wuute ndax ki fi nekkoon di sëriñ Mbakke Moor da doon géeju xam-xam di koo xam ne ab balluwaay la woon na ko kenn ci waroom xam-xam yi waxee woon bu ñuy tagg sëriñ Touba te di ci tudd sëriñ Mbakke Mor Anta Sali dafa wax ne hada la Ahmadu Bamba kaana waliduhu bahrul ulumi namilil ma'i mawruda kon doy na ci rek seere yooyu ak ni ko sëñ bi seeree mu nekkoon béréb boo xam ne daaray alxuraan la woon daaray xam-xam la woon ndax sëñ Mbakke Moor dafa nekkoon xaadi bopp Lat Joor di ko atteel ci mbirum diineem yépp moo ko yore woon waaye it daawul dëkk ci pays bi nga xam ne du bokk ak buur bi ab dëkk mooy waral gis nga ba ñu ñekkee Pataar te Lat Joor nekk Amadu Yàlla moom mu nekk Pataar bi ñu ñëwee
sugeer it moom mu nekk Mbàkke Kajoor di fi jàngale di fi yare di fi defare kàngam yu bari it fekk ko fi sëriñ bi it nekkoon fi Cheikhul Khadim di fi jàngale ci biir daara yi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ci bari na mag ñoo xam ne bi wooteb sëriñ Tuubaa bii di ñëw fekk na booba ñu ngi ci daara yi sëñ Mbàkke Mor ndax di sakku xam-xam ñu mel ni Cheikh Ibrahima Sarr ñu mel ni Cheikh Massamba Diop Cham ñeneen ñu mel ni ñoom kon loolu day tegtale rek béréb bii baax alxuraan xam-xam moo ko sanc sëriñ bi it nekkoon ci daara ji di fi jàngale ba taalif fi ay téere yoo xam ne ci nekku way juróom sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali sëriñ Mbàkke doon na ko jàngale ci biir daara ji jàngal na ko ay doomam mel ni sëriñ Cheikh Thioro ñu mel ni sëriñ Cheikh sëriñ Afiya waaye xam ngeen ne ci atum sësin di 1300 ci la sëñ Mbàkke Mor génn àdduna ci dëkk bi sëriñ bi yóbbu ko deqale ñu taxawu ko day mel ni sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na at ak tuuti rek la sëñ bi defaat ci daara ji ginnaaw bi mu defee wëram boobu nag ci Kajoor ak ci yeneen dëkk ba dem fi gànnaar demu gànnaar googu dafa am lu mu doon jëli googu sax ci la ñenn ci ñu ma gisoon ci réew mi ñu bind wax ne sëñ Touba bi fi bàyyam génne àdduna dafa demaat gànnaar jàngi ndax booba déggagul arab bu baax waaye loolu la xamul dëgg ndax la ko weddi mooy ki bind Mawahibul Xudus ak ki sëñ Mbàkke Mor doon bañ di ko jàngale sa nekk baay nu muy génne àdduna ngay door a sàkku jowaat xam-xam loolu moom defe naa njuumte la woon gis naa ñu indi ko ci téere boobu tuddoon Mbóorum Sénégal boroom xam-xam yi ci yoon wi weddi nañ loolu boo demee ci aqta shubahatun wa aqta hawla al muridiyya wa mu'assisiha nga fekk ñu dajji loola wane ne kon saxut waaye booba dafa am lu taxoon mu ko doon def mooy ba mu jaalee ci dem Ndar ci maam fii la amee fii ñetti sëriñ yi ñuy tënk ci xam-xam yu ci nekk sëñ bi doon na ko fi doon na fi sayxu taalim doon na fi sayxu tarbiya doon na fi sayxu tarqiya fii nag la waxale boppam ne shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars bu ñu yem ci jàng rek bu leen tarbiya ci njàngum kese waaye nag leen woo ci yitte ju kawe loolu yooru ajjuma nga xam dañoo laylatul qadr ba ca ëllëg sa mu xëy dajale booba kàngam yi jàng indi woon yépp te nekkoon ci keppaaru sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mu ne leen képp koo xam ne jàng rek moo ko indi woon mën naa dem seeti keneen ku ko jàngal waaye ku namm li ma namm nag na ñëw ñu dem loolu mooy tegtale ba mu wooteem booba sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na ñii di xalaat des ñii di xalaat dem waaye taxul mu def ci moom benn sikki sàkk ba mujj la ëpp dem la néew des kon fii la ak murit juddoo fii la yoonu murit juddoo ñu bari ci mag ñi uur bu njëkk bi fii lañ jaayantee bis boobu mu woote woon ña jëkk a jaayante sëñ Adama Gueye Cheikh Ibrahima Sarr Cheikh Massamba Diop Sam ñoo xam ne ajjuma jooju ñett ñooñ ñoo jëkk a jaayante ñëw ci ëllëg sa sëñ Dame Abdourahmane Lo
sëñ Mbacke Bousso sëñ Daaru Assane Ndiaye sëñ Ahmadou Fadiama Ñang sëñ Mouhamadou Lamine Gueye jëmmooy ba ci sëñ Mor Ndiaye tàggaar ci fukk yu jëkk yooyu mag ñooñu jaayanteeg sëriñ bi ci jox ko seen bopp ci mu tàggat leen eggale leen suñu borom fii it la waxee woon ne amarani rabbi bi an sarriha bi annani malaadun wa himan wa mafzau fa man arada al xayra fi kiltay daarayni fal yalus bi fii la assuré ne yàllaa ko wax ne yow yaay wéeruwaay bi yaay laquwaay bi mu ne képp ko bëgg yiwu àdduna ak alaxira fa man arada al xayra fi kiltay léegi la nga dégg ko ne sëñ bi àdduna tax koo jóg sëñ bi àdduna tax koo jóg moom ci boppam waaye dafa assuré àdduna ak alaxira moo tax boo nekkee ci moom tam dëggu da ngay boole àdduna ak ëllëg nooy àndeek sëñ Tuubaa doon waayam ba noppi doo am àdduna de loolu du waxi dara ku ànd ak kuy wër àdduna sax mën a jàkk waxuma la ku ànd ak sëñ Tuubaa moo tax boo yàjjaaralee ba fii baaxut it boo léegi fee day bon rek ndax xol bu bon la lay jural ak mere nit ñeeg di tàng ak lu waaye am nga ne ay pexe la ak fii kiltay daaray nga déposé bi déposé ñaari dossier yëpp tey ak ëllëg ginnaaw mën na ko malaki di dunya wa uxra maa moom tey ak ëllëg ngay jaayu fit naan ko loo may jox denc ko ba ëllëg day say morom dañ lay raw di doo leen jiitu àjjana ñëpp a fay daje ak ñun ñëpp fi ne ñooy bokk nekk àjjana ëllëg kenn léegi-léegi ma dégg ko ne sama maam dane woon sëñ bi doo may jox dencal ma ne ko rey na leen de ndax lu mu leen mën a denc rek àjjana dong ngeen lay jëm ëllëg mais na rek la fii ba noppi ba fii baax fii boo fi amut àjjana ju normal fii lay tàmbalee li ñuy wax ne maam Cheikh Ahmadou Mbaye maam Cheikh Ahmadou Zahir way juru Sëriñ Cham am na ko ma sa wax ne ko waaw ëllëg yomal xiyaam noo leen di lijjantee ñi aju ci yéen mu ne ko fii lañ koy lijjantee fii door a dem daan na ko am na ñoo xam ne boo xoolee seen xar kanam rek mucc loolu ngir nga mën koo dégg Cheikh Ahmadou Lamine Bara mi borom kii bi ñëwaguma ci waaye moom waxal boppam ne xat baana lil xalq ma nilnahu min sharafin man yatina yihu andaaran wa asrara wa man yakunu muridan min talamidina rab kafaahu rabbul anam al aara wa naar sëñ Bara wax ne mbindeef yëpp xam nañ li ma am ku ñëw fi man danaa la duyee leer yàlla ak i mbóotam ku doon sama taalibe nag doo dem sawara doom gàcc sëñ Bara ko bind wa man yakunu muridan min talamidina kafaahu rabbul anam al aara wa naar gàcc ak adduna ak sawara ëllëg kon loolu sëñ bi fii la assuré woon loolu ah man de bu may ñaan sëñ bi rabbana atina fi dunya xasana wa fil axira xasana defe naa ñaan googu sax booy tawaaf bokk na ci li ngay wax alxuraan andi na ko yàlla may ma njekku ko àddina njekku ko ëllëg wax dëgg yàlla ku bëgg a souffrir fii ba ëllëg de ah dana yàgg de moo tax booy ñaanal rek sëñ bi tàmbali réglé fii jëm fële day tax mu gën a baax rek moo tax wa man aradal xayra fii kiltay daarayni fal yalus bii ku bëgg a mucc tey mucc ëllëg na ñëw fii mag ñi ñëw jaayante ñoom mu andi woon méthode mu minhaju riyaada boo xam ne fii la ko tegee muy yoonu tërbiya te kat lu jëkk sëñ Tuubaa di woote yoonu tërbiya amutoon sëñ Moussa Ka di wax ne ngirum tërbiya ngi xew ci saw jant yaa ko def pajug aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fi Tuubaa ku ci bañ a ànd ak Bamba xam naa da koo xamul ndax gumba gis ci leeru jant yéem na Sëriñ Tuubaa kamaalug rasulullahi mooy mat gu duutu sew matuk sayyidul kawnayni lañ jox Sëriñ Tuubaa giñoon naa ne yaay wutaatu njol makka ci defar ku koy sikki sàkka réere jagleeg Sëriñ Tuubaa kon moo wutu yonent bi ci ak defar antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jili sharwaak mag ñi jaayante woon ak moom ñëwit moo leen soob ci yoonu defar leen yoon ba mu jëloon sëñ Mouhamadou Lamine Diop addagi ni nee na xiif ak mar bari lu ñuy tudd yàlla dikkar dama jàng alxuraan ak beru rawatina jigéen ñi loolu ci la leen sëñ Tuubaa doon tàggat di leen tërbiye yu kawe di leen muñloo ñuy reetaan murit yi ñenn ñi buñ demee ci sëñ Tuubaa jaayante ji ñu nangu seeni kër nangu seeni tool nangu seeni jur ñenn ñi ñu tas seeni soxna di leen mokke nag nga xam ne mooy wax ji siiw ñuy wax ne lu nit jigéen sàggan mën a jurub murit ba mbarub lam booba dañ daan sobantal murit di leen reetaan waaye sëñ Tuubaa da leen daan wax ne da ngeen muñ te xool saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine dana leen doy nag bis ba nga xam ne yow ma nad'u kulla unaasin bi imaamihim bis bi nga xam ne
mbooloo mu nekk dana leen woo ci seen turu njiit bu ñu leen wooyee yéen murid yi bu ma leen wuyulee dana leen doy ci ku leen daan reetaan ak ku leen daan doyalal waxit ne nag na ngeen xool saxaaba yi daj nañ lu gën a metti nangu nañ seeni alal tuur nañ seeni deret lu ne def nañ ko saxaaba yi ba seenu tagg na fang ci alquran lil fuqara muhajirin alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruna allaha wa rasula ulaika hum as-sadiqun seenu tagg ne na fang ci alquran te génne nañ leen Makka ñu dem Madina ñu nangu seen alal tàggale leen seenu njaboot Sëñ Tuubaa nee na ñooñu ñooy seen bàyyi ci diine alladina amanu wa amilu salihat gaa yee gëm te jëf lu baax ñooñu kat seenu pay mooy texe ëllëg waaye it ñi nga xam ne dañoo gàddaay jihaad ci yoonu yàlla ñee ñooy saadixuun yëkkat waaye ñii ñooy faaizuun alladina haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim a'zamu darajatin ulaika humul faaizuun kon ñooñu lu sëñ bi diir loo woon mag ñi di leen ko royloo mu xamaloo leen yoonu aji sóobu lu muy doon kon dëkk ngi nii boo xam ne bu ñu ne la woon rek yoonu murid wi jaayante kat ki jàngale ak taalibe bi fii la jaayante woon muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine doy na sëkk boo demee ñu ne la gi gis Bàmba nga ne fii la fekk Serigne Touba na ko ci yàlla laa bëgg a egg sëñ bi ne ko yoon waa ngi wa anna haadha siraati mustaqiman fattabi'uhu mu xamal ko ne tànkub yàlla lay topp ba mu sosu kër kon boo ne Mbàkke Kajoor rek yaa ngi tudd dëkkub xam-xam yaa ngi tudd dëkkub baax yaa ngi tudd dëkk boo xam ne ku fi ñëw war naa yëg bi fi Sëñ Tuubaa di woote ni mu wéete bi fi Sëñ Tuubaa di woote ni mu soree ak ni mu xate waaye ñëpp fekk ko fi bi mu fi jógee yi dëkk bii di Mbàkke Kajoor dem Touba Mbàkke Bawol Daaru Salaam la jëkk sañ ñëw Touba nag borom bis bi ñu fàttaliku fa la feeñi jamono bu Cheikh Mouhamadou Lamine gis nga sëñ Baara dafa bari ay tawfiix ci digganteem ak sëriñ bi fi yoon wi sosoo fi la wàcce ab liggéey sëñ Touba ko joxoon ndigalit mu ñëw sanc fi waaye dëkk bi sëñ Touba wootee it fa la feeñee jamono muy Touba bis bii ni koy fàttaliku tey di ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci jumaadul ula ci la sëñ Baara feeñ jamono 1890 1891 la feeñ am na tawféex it mooy doomi sëñ Touba ji jëkk a feeñ Touba am na tawféex it bi mu feeñee sëñ bee ko tuddal boppam tudde ko yonent bi ci Mouhamadou Lamine moo tax sëñ Moussa Ka di wax ne ma feeñal fi sëriñ Baara Mbakke moo baax al amin doomi Lamine ndaw boroomi xar baax mooy Muhammad ibn Muhammad al amin doomi Lamine ndaw boroomi xar baax xawaarix ya ma làmboo sewal na docteur lu waaye wopp bu tuflee nga wér ba def buur borom baatin na koy xam la jël na diiwaan kooku kon dépassé ne borom baatin na koy xam mooy ki nga xam ne keroog bi mu feeñee jamono la Serigne Touba ne inna dayfa hada qad ataakum bi jamii matalibikum mag ñi jóge woon fii jaayante Mbàkke Kajoor ba ñëw Touba uur boobu la Sëñ Touba woo bañ ñëw mu ne leen sant leen yàlla li ngeen doon wut gan gi indaaleel na leen yàlla gërëm na leen yonent bi gërëm na leen gërëm naa leen kon sëñ Baara moo tax sëñ Cheikh Baara laat wax na ma démb ne Cheikh Sidil Muxtaar ndax màggal gi benn fanu Tabaski lañ ko daan def jamono sëñ Mouhamadul Hafiz sëñ Modou Baara ba sëñ Abdou Aziz Cheikh Sidil Muxtaar dem ci sëñ Saliou wax ko mu ne ko bis bu ñu ko daan def mu ne ko bis bi mu génnee àdduna mu ne ko nañ koy def bis bi mu ganee jamono ndax bis boobu kat ña àndoon ak sëñ Touba tey wut yàlla bis boobu lañ amoon ngërëm te ku ca bis ba ku ca jëf baa nga wax ca baa nga def ca mën ngaa am ca lañ amoon ndax yàlla mi ko doon joxe jógu fi te yàlla du jeexal moo tax bis bi nekk bis boo xam ne ñu tànn bis boobu ndax bis boobu la sëñ Touba dajale mag ñooñu sëñ Dame Abdourahmane Lo ñenn ci mag ñi wax leen ngërëm lu rëy lii di bis bii Cheikh Mouhamadou Lamine nag kon tawféex ji mooy feeñ gi mu feeñ Touba te Touba di dëkk boo xam ne sëriñ bi da ko fonk bëgg ko mu dekk dëkk boo xam ne ku fa teg sa tànk suñu borom mën na laa muccal huwa alladi man ataa yawman li maskanihi xayral masakini Touba min dadin xaraja loolu sëriñ Cheikh Thioro moom sëñ Mbàkke Mor Sëli bind na ko ci xasida gum doon tagg ku tedd ki Xaadimu Rasuul bi sëñ Baara feeñee xam nga 90 91 95
la sëñ bi dem ci géej gi waaye bi sëñ bi daataan dem ci géej gi dalal na ko jàng dalal na ko alxuraan ginnaaw bi la sëñ bi dem Mbàkke Bari yóbbaale sëriñ Saliou moo wax ne sëñ Touba daf daan fanaanoo Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ndax teel a génn àdduna soxna Aminata Lo te booba fekk na mu nekk tout tànk ci zahir waaye nee na sëñ bee ko daan sëlëmal boppam nee na li tax mu bàyyi sëlëm gi it mooy kas fi bi mu koy defal mooy bu ko sëlëmee xar kanam bi bu teggee loxo yi rek day jàkkaarloog lépp moom Cheikh Abdou Lamine sëñ bee ko dalal jàng boo demee ci dalilul xaayir fi xaybatil cheikh ilal jazair sëñ Baara ngi ci nettali ne bi sëñ bi dem ci géej gi dafa am bis boo xam ne Mbàkke Bari kenn ci dëkkaale sëñ bi moo ñëw na ko ndax da ngay ànd ak sa baay mu ne ko fu mu jëm nee na mu won ma ginnaaw waxul dara ab diir rek la xew-xew ginnaaw bi la sëñ bi dem ci géej gi bàyyi njaboot gi ak maam Thierno borom daaru xam ngeen ne borom daaru bi mu jógee Mbàkke Bari dëkk bu ñuy wax Guy Ngura fa la sanc Guy Ngura mi ngi fii ci boori Ilipor mooy Guy Ngura foofee la tawat ji yóbbu woon sëñ Mouhamadul Yeddaali wàcce woon Cheikh Amadou Lamine Bara tawat Cheikh Abdoul Moustapha tawat Cheikh Abdoul Fadal tawat keroog la maam Thierno julli ñaari rakaa ñaan yàlla boroomam pour ay xéewal ñaan yàlla bu fekkee ne daa nar a laaxan sëñ bi jaboot gi na ñàkk bakkanu sëñ Modou Awa Balla mi ab taawam wala mu ñàkk bakkanu soxna fa sami ndeyam wala moom mu joxe bakkanam bañ ko fekkeeti kon gis nga ni sëñ Touba defoon ci yonent bi jox ko léppam la maam Thierno def te sëñ Touba dana yonent bi juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam jox naa ko sama ruu jox ko sama jëmm jox ko samay wayjur sama ndey ak sama baay ak samay doom loolu li muy tegtale mooy joxe na léppam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Ali dafa waxoon ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ahabu ilayna min amwalina wa abaina wa ummatina wa min almaa il bari ala dhama yonent bi nu gënal suñu lépp suñuy doom suñuy soxna suñuy wayjur bëgg gi bëgg yonent bi neex gi mi neex ci ñun mi ngi mel ni ku mar di naan ndox mu sedd mu neex ni nga koy yëgee bëgg gi bëgg yonent bi ko gën ci ñun sëñ bi def noonu waaye bi sëñ bi yëgee tawat joojit dafa wax ne Muhammadul Mustafa bi yeddi rasulullah fal yafal bi daa uma sha Muhammadul Mustafa mi ngi ci loxo yonent bi lu tawat ji mën na ko def Cheikh Abdoul Fadal mi ngi ci loxoy yàlla Mouhamadou Lamine Bara mi ngi ci loxoy alxuraan tawat jooju dañuy wax ne bokk na ci li tax déggu sëñ Bara yombutoon làmmiñam léerutoon ba muy wax naan law la lijaamu bu toon làbb gi téye sama làmmiñ danaa ball ci xam-xam lu yëm adduna waaye bu dee ci sayir si mu jàng ci sëñ Daam Abdourahmane Lo jàng alxuraan ci maam Thierno ji boo demee ci xasida gi mu tudde yaa am yaa cheikh yow suñ baay yow suñ sëriñ maam Thierno ca biir sëñ Bara da cay giñ ne tallaahi lawlaahu la nufita bi adabin walam nakun nahfasal qur'ana fi sixar giñ naa ci yàlla bu loolu suñ baay Thierno duñ mokkal alxuraan duñ làmboo ay tekki kon loolu mooy sababu zahir bi waaye mu waxal boppam nag moom ci boppam ne subhaana man allamana alqur'ana maa ngi tudd sell ki nu jàngal alxuraan mu yàlla wax ne man Mouhamadou Lamine kët yàlla yow yaay ki ma gindi yaay ki ma jàngal yaay ki ma yar yaa ma mandal ci kaasi góor yàlla yu sell ya haddayta nii yaa hadiyan allamta nii saqayta nii ka sa safa rabbayta nii xam nga loolu lu rëy rëy la haddayta nii yaa hadiyan yaa ma gindi yow yàlla allamta nii yaa ma xamal saqayta nii yaa ma mandal rabbayta nii yaa ma yar allamta nii min ladunka ilma yaqinil ada wa shakka yaa ma xam-xama jox xam-xamu la duniya ci lu amul benn sikk sàkk day way te jàngoon araf loolu xam nga ne lu ko gën a yéeme ci xam-xam bu rëy bi mu nekk ci moom waaye Cheikh Lamine noonu mu melit mu jaay léppam jënde ko bëgg Serigne Touba jaay léppam jënde ko ak taalibi aslamtu kulli lil baaqi bi la nafat mustaslaman lil qadimi maghbatal qadam jox naa yàlla sama bopp def Serigne Touba nag muy sama Serigne mi nga xam ne ñëpp ko ñee ci liggéey bi mu doon liggéey Rasulullah jox boppam Serigne bi ci lépp di ko kañ di ko liggéeyal di jaayante ak fii ci Mbakke Kajoor
Cheikh Mamadou Lamine nekk na fi sëñ Tuubaa nekk njaareem muy def at mu jot ndaa yooyu ñu daan def ñetti téeméeri ndaa fukk ñett yooyu moo ko daan tabaxlu fii di ko yónnee Serigne Touba nga xam ne ndaa yooyu kenn du ci naan ci nit ñi liy tegtale nungub liggéeyam boobu it am na bis ci ñuy yóbbu ndaa yi am ci lu toj ñu soppi ko ci leneen ban yeggee Serigne bi di wër ba falang na lii nu mu demee ñu xamal ko ne ko dafa toj waaye ñu wattee ko ndaal yi Serigne bi ne liggéey Mouhamadou Lamine bii suñu borom da ko nungu dem leen ngeen jëli xott yee ndax ma nga yuuxu ba léegi ndax bëgg agsi te ndaa yooyu kenn daw ci naan buñ ko duyee ba mu fees rek dañuy xëy fekk mu jeex takk am na ku ca masa laal ña dañ koy barkeeloo ñu bàyyi ko ña koy naan nag am na ñu ko xam waaye fi ba'dil umur ma la yubin du lépp li ñuy leeral waaye loolu wane nekkoon cër bu mu am ci jox boppam Serigne Touba ak di ko liggéeyal ba noppi di kañ sëñ Touba gis nga lii ñuy wax kennal sëñ Touba doomi Serigne Touba yi seen xalima yi saa yu yàbbee kennal sëñ Touba lay jàngale saakal xadimu lati ma mislahu ahad man zaara anu xata la aw zaara sëñ Baara nee na sëñ Touba mooy kenn koo xam ne ku mel ni moom amul waaye ku ko siyaare tàggoo ki bakkaar loolu kay mu ne suta bañ a ñàkk wax saakal xadimu lati ma mislahu ahad sëñ Baara nee na ku mel ni moom amul ku mel ni sëñ Touba amul waaye man zaara anu xata la aw zaara ku ko liggéeyal ku nekk ziyaare sëñ Touba tàggoo ki bakkaar loolu fa kullu man xadama nii aw zaara fa najjihi wax fi lahu aw zaara koo xam ne bi ngay feeñ jamono yi nga indaale sag ramm sëñ Moussa Ka wax na ko keroog ba mu feeñee ci daaru dunya la daam ramm aw xeetam bi xëy di sunya waaye déggatal wax ju réy ja yanu baay ba la noon cas di jéem a aw daam sëriñ bi ne ko toogal mu jël ba dem saam nga xam daa feeñ rek bëgg a jël yanub sëñ Tuubaa bi yanu sëñ bi ne ko mu jël ba dem saam muy ëllëg sëñ Tuubaa mas na koo wax ne ko mun a xaar ba ëllëg mu ne bu dul fii di fee rek day naa ko xaar buntu àjjana ku jaar ma jàllale moo tax gis nga fa mu nekk cachet bi Mouhamadou Lamine nga gis li muy yàbbi ci xelimaam wax naa la ko léegi moo waxal boppam ne nit ñi xam nañ li ma am ci tedd nga faj aajo moo ca gën a gaaw lu mu wax boroomam mu ne waaw day fal di folli ci lu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi kon sëñ Baara te sëñ bee ko assuré lit ne ko mboolem ku ànd ak yow dana mucc àdduna ak àllaaxira te buy dem àjjana kenn du ko xisaab lettre boobu soxna Fatja moo ko génne woon jox ko Cheikh Abdoul Aziz te sëñ Tuubaa ko bind fa'lam ya Mouhamadou Lamine sa tanaalu maqaaman yaqlu fi jami amsalik wa anna jami lazina maa la yaroona fi dunia wal axira illa ma yasuru wa yanfau wa anhum yadxuluna jannata bi xayri xisaabin Mouhamadou Lamine xamal ne am nga maqaama moo xam ne sa kem yépp la ciy ñee te na nga xam ne mboolem ku ànd ak yow du gis ci àdduna ak àllaaxira lu muy li koy bégloo te ñoom ñëpp danañ tàbbi àjjana te kenn du leen xisaab wa annahum yadxuluuna jannata bi xayri xisaabin kon loolu wane na dayoo bu rëy bi mu am te diplôme la bu ko sëñ Tuubaa jox ndax ne mbindum sëñ Tuubaa la da ko bul sikki sàkk rek ci yàlla la bàyyi ko jaar ci yonent ñëw ci man mu di koo xam ne it ñi mu bokkal sëñ Tuubaa ñëpp a ko kañ boo demee ci Cheikh Ahmadul Fadal sëñ Fallu li lay durruka jooju ma ko doon tagg ca biir dane ko laa yujaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fi juudi wa nasab sëñ Fallu nee na yow sëñ Baara kenn du yow lefum suñ borom mi kenn dawalu ci yow bu dee xam-xam yaa ci raw bu dee lewet yaa ci raw bu dee ak tab yaa ci raw bu dee askanu sell yaa ci raw kon ñooñu bokkoon ñi mu bokkal sëñ Tuubaa it kenn ku nekk xam na cër bi mu am nunguloon ko cëram bu rëy boobu delloo ko mu doon ko déggoog boromam wala si bi xussa bi kun ni ko waykat doon wax ne fa huwa aalimu amal bi almihi walam yamil borom xam-xam buy jëfe xam-xamam te du jeng waaye dañ koo jagleeloon kun fa yakun doon ko Sëriñ Tuubaa fonkoon mu doon ko jaayoon lépp jënde ko ak taalibe doon ko jaayam lépp ëpp lu mu tagg bu dee xam-xam kenn du ko jot xoolal li mu bind ci ay taalif ni mu toll am na xasidaam yoo xam ne da cee waxal boppam ne ku ko mokkal doo dem sawara suñ borom dana la musal ci lawwa te mooy sawara xoolal xasida yi mu taalif ni mu toll te moom ko gàtt aw fan la ci zahir ndax 36 la fi jóge kon day mel ni boo xoolee 90 wala 91 ñeent fukki at ak juróom rek la sëñ Baara dugg xool ni mu gàtt ci zahir waaye xool lim jëf fan wu gudd du at yu bari ndax am na ñoo fi def téeméer at defuñu dara da nga fay yàgg rek fan wu gudd nag mooy bàyyi fi dara adduna ay rëdd la fexeel ba marqué say apprenti boo fi defoon 1100 te defoo fi dara it yaa ko fi def ñaari fanam ginnaaw dañ fiy jaar di jàll nag fexeel ba bàyyi fi dara
loolu rek mooy la am solo. li ñuy wax ne dafa am ku doon ñaan di wax ne boobu Cheikh Abdul Murtala ibnu Xaadimu Rasul am ku ne nañ ñaanal sëñ Saliou ñaanal sëñ Murtala ñaanal sëñ Modou Aminta sëñ Murtala na waaw waaye nañ ñaanal ña jiitu ndax ña jiitu kat dañ ko soxla woo bu ndee ñaanal ñun ñu fi ne nag di fàtte ña jiitu kon ñun bu ñu fi jógee nañ fàttee ña jiitu nag noonu la ñuy fàtte daanaka te adduna sax de moom def fi dara rek ku fi jaar te yàggoo fi te def fi dara rek am solo waaye Cheikh Lamine moom def na fi dara xoolal téere yi mbind ni mu bare Munawwirul Bunyaan Safinatul Abraar Tibbul Fuaad Dahbul Ibris Bushraki ya Ard Tuuba yu bari ay xasida yu dul jeex doonoon koo xam ne it gis nga bi peste bi amee njéeréem te ñu bari di ci faatu Serigne Touba moo ne Cheikh Mamadou Lamine Bara ñaanal yàlla sa borom ci la sëñ Baara bind yaa rabbana innal wara tadarra'u li awliyaaka maan yashfa'u ilayka ya rabbil wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fa kun lana wajjih lana lutfan wa amnan ya ahad ya man ta'ala lam yakun kufuwan ahad gis nga lañ daan wax ne ko xool sa fekki déwén te mbas la ci sëñ Baara doon dàq mu bind xasida yoo xam ne bu dee ci ñaan ak fekk nit boo ko dee jàng kenn mënu laa lool kenn mënu laa yàqal doonoon koo xam ne it bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa li koy tegtale ci ay mbindam da ciy feeñ bi sëñ bi ñëwee Touba 1927 gis nga xasidaam googu mu ne muy bushraki ya ardu Touba di ndokkeel suufu Touba ci am gi mu am sëriñ Touba tey na ko gan gu mel ni sa gan gii mës sa wàcc fenn te benn dëkk tey amul gan gu mel ni sa gan gii te ku am doo ko wecc daal na mooy ki nga xam ne ku mel ni moom amul te lu waay ma sa yaakaar fi moom boo ñëwee jot ci daal na mooy ki nga xam ne moo muccal murid yëpp ci pexem saytaane ba lañ doon wut di ko sakku ñu am ko daal na bu nee sëñ Touba dem sëñ Baara na bu nee den sëñ Touba dem neel tagg rasulullahi moo dem ndax ki daan tagg yonent bi moo fi bàyyi ko kon tagg yonent bi moo dem daal na kii nag mooy ki nga xam ne dafa dëgëroon ab xol woow ci képp ku nungoo la topp ndigalul yàlla fillahi do shiddatil qaasir fuadi ala man lam yakun ni jamil xalqi muntasila yuhibbu ahlu taqa alun luy maa fala yu jaali cheikh ila sadati fudala ñam bëggoon mooy borom xam-xam yi way ragal yàlla yi li ngay xamee ne murid la it mooy ay jëfam lépp ndigal lay doon Mbàkke Kajoor gii Sëñ Tuubaa ko jox ndigal mu jóge Sanusi ñëw nekk addina lii da ko bind asina lii mi ne Sanusi binti qaal ila madina laha Mbàkke yu xaal kon gis nga ne liy tax a jariñ Sëriñ Tuubaa mooy ndigal ak taalibe ak jëf ju mat wax ne yow sama borom nanga ma defal bu kenn doon sama sëriñ ku du Sëriñ Tuubaa yow sama borom nanga ma dimbale te dimbale sama waajur wii mi nga xam ne man faaxal abrara abi cheikhana man faaxa abrara sama baay bii di Sëñ Tuubaa mi nga xam ne kawe na mboolem gaa yu baax loolu boo xoolee ci ay xalimaam di ko ci fekk mu di ko sëb loolu moo wëy bi mu noppee gis sëñ bi mu jël léppam jox Cheikh Mamadou Lamine Bara Cheikh Mamadou Moustapha nga xam ne Cheikh Moustapha seereel na ak taalibeem ci ne mës sa gis mbaxanaam mës sa gis aw lallam kon ku am kilifa gu mel noonu ñu di ko fàttaliku ci jamono yi ndaw ñi nañ leen gën a xamal ñu baax ñi ci liñ nekkoon ak fi ñu tolloon lañ doon jëf Sëriñ Tuubaa pas-pas ciy jariñ nit Sëñ Tuubaa jëfa ciy jariñ nit Sëñ Tuubaa dëggal moo ciy jariñ nit bu fekkoon ne da ngay toog rek selanglu mooy tax a jariñ Sëriñ Tuubaa kon doomam yii dañuy wax ne Sëñ Tuubaa suñu bàyyi rek toog du tee seen lépp jag du seen lépp tépp tax seen lépp baax waaye Sëñ Tuubaa mbirum yàlla la yoon ku ci bëgg a jariñu faaw nga góorgóor ku seetaan doo jariñu Sëñ Tuubaa daan wax ne ca laa bokk te sa dara néew ca ba bi su payu kon daje yu mel nii fàttaliku ci pas-pas ndax sëñ bi naxut kenn Sëñ Tuubaa fa mu nekkoon ba léegi fa la ne te wax na ne ku ma teg fa nga ma war a teg def ma na nga war a def na nga war a mel sa yoon néew ci yow sëñ bi def ko ni nga war a def rek seetaan noo war a mel nag ni mel sëñ bi lu waay dof du la nax waaye lu waay muus mënoo koo nax fi ne ku ne nga mën a dóor ba mu des sëñ bi gaa yi niñ mën a peege mën a dóor mën a lijjanti mën a sóob bu fekkoon ne Sëñ Tuubaa ku neex a convaincre la am nañu fa leen lañuy jaar fal si mbir yi waaye sëñ bi fi mu nekkoon jógu fi dëgg gu wér ay tax a jariñu Sëñ Tuubaa koo mën a doon te jëfaloo ko dara doo am jar ndax moom nee na naxut yàlla bi mu ko liggéeyee loolu la wax Cheikh Abdoul Bachir sëñ Bachir dane qaala li daata yawmi inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo ma daa sa yazaru yawma tubla sarair sëñ Bachiru nee na Sëñ Tuubaa dane Mouhamadou Lamine
sama juróom-ñaari ati géej gi du réer mukk ndax bi may jaamu yàlla naxuma ko waaye bi ma yàlla fay it naxuma waaye laysa dunya bi daaril jazaa wa sha'nu fil aaxira adduna moo dul këru pay mbir mi ëllëg la kon ak taalibe mooy jariñ nit est-ce que yi kese dëxut yoon wi dem temps yi ñuy def ci caaxaan yi amul benn njariñ ku jàpp ne ak taalibe dara dana ko sensé nax nga sa bopp da ngay gën a tardé ak taalibe du lu ñuy falsu du lu ñuy kooj du ni ma koy dégg du ni ma koy yëge gis nga murit def dof def boo rukk suut sëñ bi doo ci jariñ léegi-léegi nga dégg ko naan gaa yi yeewu leen nag gaa yi nag pour ce que bu ñu gis nga murit bi dëggal sëñ bi la yoon wi uri li wacci maliki sabila kullu muridin sadiqin nabila murit bi dëggal sëñ bi lay orienté di la teg ci yoon te sëñ Tuubaa du nax kenn lim nu mënal tey ak ëllëg la kon pas-pas mooy jariñ nit yoonu murit ba'idatun an ifraati wa tafrit sori na ëppal sori na yéesal sa carte crédit bii boo ko jëloon tey mu doon 9 chiffres wala 12 chiffres nga dugal 8 nay ci des jëlu koo defal du jàll boo dugalee 22 du jàll boo dugalee 14 du jàll li tubaab bi tàmbalee fa mu tàmbalee ba fa mu yem ngay dugal mu door a jàll ginnaaw tubaab bee côté mbiram ba boo ca ëppalee chiffre du jàll boo ko ca manqué du jàll sàkk am mbirum sëñ Tuubaa loo ca boole ca bokk ca du ko jariñ loo ca bëgg génn ca bokk ci du jóg ñépp ci bokk na xar baax yi sëñ Tuubaa yi dañ ko war a waxtaanee li mu rawee ñëpp sëñ Tuubaa du yonent yàlla yónniwu ko julli sëñ Tuubaa moomu boo ko gëmutee jullit yàlla fay la moomut woomul nat asaka yàlla ku ñuy wax Muhammad la yónni jox ko alxuraan sëñ Tuubaa liggéeyal kooku la ko kenn liggéeyul yàlla na ko jox naa la sa mbiri bopp ku la bëgg ku la liggéeyal ku la siyaare ku la jox boppam mucc boo ci defut yi mënoo cee jariñu sëñ Tuubaa yëlëng ci biir yoon wi waaxu dama ko ñëw te liggéeyaloo ko doo jariñu léegi-léeg nga dégg ñu ne sëñ Tuubaa xam-xam la soxla borom xam-xamu yoon wi bokkatu ko murit boo nekkoon feneen am xam-xam yi dañuy xam ne borom xam-xam nga képp da ngay am xam-xam jaayante liggéey fekk saw ñaq ruutu doobu murit te nga doon mën nga koo doon fu ne mën ngaa dem feneen doon fa borom xam-xam ndax am na ñeneen ñu xamul sëñ Tuubaa te doon borom yi xam-xam waaye bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat da ngay ñukku di ñuqi feek nu ngu woo liggéey nu ngu woo jëfe doobu murit sëñ Tuubaa léegi-léeg nga dégg ñu ne murit dañ leen di nax ngeen di liggéey di jox sëriñ si sëñ Tuubaa moo ne wa gaayata tawqiir waqir cheyqaha wa ja'alu sayyidan hablahu xayraka waqdil xawaaji lahu ma ashta bil basli wal xidma in istata'a gis nga joxe addi ak liggéeyal sëñ bi da cee bokk boo ko defu doomu murit sëñ Tuubaa nee na ñi aju ci man ñeenti xaaj leen al mutaaliquna bi ala arbaati aqsaam ñeenti xaaj ne xaaj bu njëkk bi mooy ñi may liggéeyal tey jaamu yàlla ñiy jaamu yàlla di ma liggéeyal bu ñuy faatu tabbi àjjana yadxulu jannata bi xayri xisaab ñi may liggéeyal te duñ jaamu yàlla danañ gis mbugalum adduna yara azaba dunya wala azaba al axira moo tax ku ci nanguwul a jaamu yàlla faaw ñu fudd sa ndigg ku ci nanguwul a def nangam faaw nga mos dara yara azaba dunya mooy war a sukuraat su metteeg nangam yu metti yëpp ne yaa ngi ci sëñ bi di ko xidmaal te doo jaamu yàlla ba ca topp mooy sëñ Tuubaa nee nañ kiy jaamu yàlla te du ma liggéeyal mi ngi ci fen wu nëbb da ngay dégg ku naan sëñ Tuubaa de wóote wut yii waaye yow wóote wut yi nga wax ndax bu dee borom xam-xam nga sëñ Daama la raw bu dee borom xam-xam moom Maam Cerno la raw Cheikh Ibra Jóoba la raw loo bokk ak sëñ Tuubaa ñii ko gën a bokk danoo jaayante di ñaq di ñukk di jox sëriñ Tuubaa ba ca topp mooy nit sëñ Tuubaa nee na ki dul jaamu yàlla du ma liggéeyal mi ngi ci fen wu leer nañ séquñu dara tey séquñu dara ëllëg mooy ñi nga xam ne moom dañoo ne ci biir rek di wëreen ab murit day liggéeyal sëriñ Tuubaa sëñ Tuubaa gis nga fi ne sëñ ateex mi bu dee si sëriñ misaal bu la nit bëggee partage ndax day jëlub téléphone am dugal ko sa biirub téléphone partagé ma ko rek ngay wax mu jekki-jekki def dara partagé la ko waaye léegi ginnaaw tubaab bi mën a def ba partagé yow fi ne li ngay jox sëñ ateex yow sëñ Tuubaa tax nga di ko jox ndax boo koy nuyu sëñ Tuubaa tax boo koy siyaare sëñ Tuubaa tax yow sa yoon néew ci moom mit yoonam néew ci ki dox seen diggante koy réglé mooy sëñ Tuubaa loolu la ñu war a bàyyi xel léegi waxuma la doonub taalibe mais léegi da ngay corriger di bëgg a teg nit ñi ci yoon te tegewoo ci yoon ñenn ñi ne ci biir yoon wi seeni xol jeex xam nga wërsëg yàlla koy maye boo doon naan sàngara te yàlla bëgg laa joxe milliard am na ñuy taxaw di tuur ndox gëmunu yàlla di naan sàngara di tëddee ay jigéen te teewul ñu yori milliard wërsëg moom yarzuqu man yasha inna allaha latifun bi ibaadi yarzuqu man yasha wal ghawiyul aziz ku ko neex la koy jox néewut ku gàtt wala ku gudd ku xees baa ku ñaaw ni yàlla séddale nit ñi ñii rafet ñi ña fi ne Mbàkke Kajoor gi am na fi ñoo xam ne bu doon kuréel yi ñu gën a ñaaw ñoo fi gën a ñaaw
mais teewul ñu ñëw yàllaa leen bind. am na ñu fi gën a gàtt mel ni man, am ñu fi gën a njool, am na ñoo xam ne boo leen fuyewul yoru ñaar téeméer. ah daa tee ñu bokk ci nit ñi ah teewul ñu bokk ci, man mi maa fi gën a gàtt teewul ñu bokk ci nit ñi ah noonu la wërsëg mel. yàlla wërsëg de su ci gën a nit wërsëg defe naa ñi gën a ëpp àll ci àdduna gëmunu yàlla, kon wërsëg de su ci gën a lanteel. moo tax bu nit am na ñoo xam bu ñu doon piil baa ñuy carte kun kartal dana la gañe kun piilal gañe la, ndax yàllaa leen bindee ñu doon ñu ami wërsëg. am na ñoo xam ne yàllaa leen bindee dañ leen di xompal tuuti, ki war a am tuuti bu fi doon def junni ati tuuti lay mos. mbir mi du ci wërsëg ay bien ki xaalis déedéet, xam nga lan la ngërëmul yàlla. te Serigne Touba nee na boo leen di ñaan yàlla na ngeen ko ñaan lu mu dul mayib saay-saay, te yàlla li mu dul mayib saay-saay mooy ngërëmam. billaahi nit dana dund ci àdduna ba dee ñaari néeg lay am, waaye bu demee bar sax mbooleem ñoo yoroon ni surtout danañ ko ñee. yàlla doxale noonu. waaye nit dana dund ci àdduna it yàlla mën ko defal ay building man bu ëllëgee bokk ca way texee ndax yàlla la soob. moo tax Sëñ Touba nee na bul tagg wala ngay xas nit te jërë bu wóoku na nga xool ba xam ne nekk ci ndigal yàlla. kon ak taalibe du lu nit di tàndalaatu ak murit du ni nga ko yëgee, te loolu moo bari léegi. fi ne kenn ku ne sa télévision bopp nga yor muy sa portable, boo eggee rek taal sa live. man murit laa, mais ni ma déggee Bamba ji ak ni ma yow noo ko déggee. Sëñ Tuubaa bi mu fi jógee léegi ci say téeméeri at la, sa maam dund na fi ba dee yow, sa bàyyi dee fi nga door a ñëw, nga bëgg na yow léegi yoon wi ni nga ko sentir yow ak ni ma ko gisee, yoon wi daal am naa ci gis bu sëñ bi waxee nga ne nañ ko càmbar, bu sëñ bi waxee nga ne am naa ci déggin. waaw yoon wii yoon du yoonu tàndalaatu, du yoonu lu manque, du yoonu loo xam ne dafa ëpp. li ci war a am rek moo ci am, li ci war a jaar moo ci jaar. kon bokk ñi surtout ndaw ñi Sëñ Tuubaa gindi nañu de. ndaw lu ci sànq sa bopp yow la neex, waaye Sëñ Tuubaa teg nañu ci yoon. yaa ay si bien laatu jaalisu saxsan safihan fa rashida jaalisu. Sëñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi bu leen fekk ab dof ngeen di ànd ak moom, na ngeen fekk ku leen jëme ci yàlla ngeen topp. dana leen génne ci ngisal, génne leen ci rëy, génne leen ci bañante, génne leen ci sikki sàkk, génne leen ci lu amul njariñ. te lu mu leen génne la ca safaan ba ko gën ca la leen di sóob. sëñ Atiix mii way juróom Seex Sidi Muxtaar moo waxoon ne ku yëruwul du yor dara, ku tegginuwut du teggi dara. wax jooju am yóbbal la. ku yëruwul du yor dara, ku tegginuwut du teggi dara. kon nañ jéem a xam ne ñett yi Sëñ Tuubaa tënke yoon wi ay teggin da ca bokk: ilmu naafi', amalu saalih, adabul mardi. noo ngi leen di gërëm bu baax sëñ bi, maa ngi sant. xaj na du lu ñu woon lu ñu waajal sax. maa ngi lay gërëm bu baax Mbakke. yow nit ku baax nga, yàlla na yàlla guddal safar. man de fonk naa la lool, naw naa la it, ndax gis naa ci yow jëfiinu kilifa. defe naa maa ngi fi door a ñëw, sama doom ñëw na fi yow bëgg ci sa njaboot. kere bi ma la jotee téléphone li nga ma wax rek mooy yow loo bëgg rek dañ ko war a def, ndax li ngay daj ci sëñ bi ak fi ngay jaar, loolu ab soññee la ci man. te na nga ko loolu nag li muy wane mooy sa mat rek ak xam sa bopp ak sa kilifteef ak yaram bu baax bi nekk ci yow. sa way jur it noonu rek la meloon. di sant soxna su mag si moom di sa way jur sekk noo ngi lay sant bu baax, ndax gis nañ li ngeen ki ngeen nu jox muy soxna say mi. xam naa nee naa Moustapha dafa waroon wut bat bu rëy bind ci soppee si ñaata yax ak der gu mag goo xam ne der yu mag yi nga xam ne day ñëw ba ci sa dënd bi yooyu la waroon a takk. ndax gis naa ne ni muy tër yoo ni mu fonke say xam nga ni sax say na waaye moom say na bu lay wax. léegi li mu ñu fekk ma ci kaw na papa say na bu teem laa kiyal ma ne ko Moustapha nag baax na nag say na bu moom yow lay si soxna waaye di sama soxna nag waaye téyel si say na bu mi di yàlla bëgg maa imposer pro sa soxna si papa sëy na mën na ko na la ko defal, man dama bàyyi, man yor naa ñi ma yor mën naa ko gérer. loo wax mu ne bàyyi fi ne boo dee yónnee dara mu ne bàyyil sëy na bu, maanaam sëy na bu lay wax, sëy na bu dëgër la man sëy na bu. soxna si moom it Cheikh Moustapha bu ko mu ne Cheikh Moustapha ma ne ah wax dëgg yàlla man googu Cheikh kañ la Cheikh gi ñëw laa yëg Cheikh boo xam ne li jënti koogoo daanaka dañ leen a boole kii rek gérer. laahi bis boo leen ma tooñee naa leen boole génne yéen ñaar ñëpp
Cheikh bi yorul dara Cheikh Moustapha dana ma Cheikh Moustapha wala ma laaj mu ne Cheikh Moustapha ubbeegu ma na génn fii man mi bàyyam seeroon affaire bi tëddëgu ma muy fatu la génn waaye maa ngi koy sant bu baax ci biir nit ñi laa koy wax di ndax ba mu fa ñëwee ba léegi mënoon naa ñëw jaxe sama kër ku yaru la say ku baax la li ma ko gën a sant nag mooy sama sët bee tudd Cheikhul Khadim ndax man moom dama bëgg ku mu am rek mu dem mu Cheikhul Khadim ak Abdul Khadim ak Ahmadul Khadim ak yooyu rek na yëpp doon ay Khadim bu ko defee yi ci des moom garaaw ndax xale bu yaru la maa ngi koy sant bu baax waaye yéen ñu ko yaral rek wax naa ko léegi soxna su mag si nee naa ko fii mu jógee rek la am na ñoo xam ne fañ leen yare dàqeeg wax lu ñaaw rek lañ xam waaye moom melut noonu nit ku dal la ko yiw sant naa yi ci des moom bala ma ko sant damay nekk ba wutal ko wujj ba noppi ndax daara ji ma tabax Moustapha dama ko faa wutal appartement te xam naa damaa bëgg mu am ku fa ne wax naa ko bër gi dem nag bam naan ma papa baal ma ñëw dëkk ak yow di la toggal ak yooyu di lijjanti place waaye bu ma ko wutalee ba noppi ndax fi ne man nga ko wut ba noppi mu soppi xam nga fi ne bari na ñoo xam ne dañuy bañ a soppiku la te adduna dafa fekk mbir mi soppi koo gul rek daa am benn waay buy waaree wax na lu ma waay laaj rek ma wax la ko lu ma waay laaj ma wax la ko ab dof ñëw na ko dama bëgg a laaj xam naa mu xeeb ko nag mooy ab dof yow looy laaj yow boo fi laajee de bu ma la tontoo dañ lay rey dof bi na ko yow it bu ma la laajee boo tontu dañ lay rey mu ne ko waaw dof bi jekki-jekki nag nu ma tudd dof bi ne ko nu ma tudd waa ji toog na cel dof bi jekki-jekki nag kon xam nga dañ laa war a rey waa ji la lii la ko waaw wane xam-xam naa la xam nga loolu daa wóorut maa ngi nuyu sama mbokk mi sëñ Adi waa kër sëñ Adi Touré yi ñoom it di sañ mbokk di ñu baax maa ngi leen di siyaare gis naa fi sama xarit sëñ Amdi Thiam Pekkees maa ngi lay nuyu bu baax ak waa kuréel bi ngeen àndal da ngeen ma bàllaq yéen ñi fi teew yëpp yàlla na yàlla def leen ay milliardaire defal leen ay xéewal defal leen ak mucc def leen ay mag da ngeen ko fas ci bis bii gis nga sëñ Adama Gueye mas naa tibb ci suuf su Mbàkke Kajoor si am buur ba koy ñaanloo mu tibb ci suuf si daal na ci barke suuf sama jébbuloo woon kooka la mu bëggoon noonu la ko amee murit day am pas-pas gis nga fii la sëñ Tuubaa wootee yoon wi te xam nga ne jebbi na boo nekkee ci jafe-jafe wala nga ne ci jamono ju dëgër wala nga am looy séntu jotoo ci da ngay jàpp ba set xool pàkk bu sell baytee ngi nii fi la sëñ Baara génne àdduna nga dugg ci biir egg kalaame say problème xool ba déwén waaye doo topp màggal gi rek di wëreelu topp xéewal yi dem dikkaat baagante ñibbi ban dossier nga dugal da ngay am fulla da ngay dem jàpp ba sell dem julli sa ñaari rakkan dem fee sëñ Baara wàcc baa nga dem fee ca gis Bamba baa foo toog ci pàkku Mbàkke Kajoor daal na fi sëñ Tuubaa wootee woon yoonam mi yoon wi barkeel ba def nii maa ngi ñaan nangam maa ngi ñaan nangam bu ëllëgee nga ñëw loo ñaan ren da nga gis du faju bu ëllëgee nga ñëw ñaan leneen ndax innal fawaida alal aqaid njariñ yi mi ngi ci pas-pas waaye bul jàpp xumu màggal gi da ngay xam liñ fi woote te dégg baat bii ma la wax sëñ Cheikh Baara laat nee na sëñ Saliou moo ne nañ ko yóbbu ca bis bi sëñ Baara ganee woon jamono ndax bis boobu ñu doon wut yàlla te jaar ko ci sëñ Touba ca lañ amoon lañ bëgg daan nag ku ci def baa nga wax ci baa nga jëf ci man ngaa am ca lañ amoon ndax yàlla mi ko doon joxe jógu fi te yàlla du jeexal tuddal mag mu la neex Cheikh Ibrahima Fall mi fi jaayante woon te Cheikh Ibrahima Fall nee na lu mu am ci àdduna nga gis ko faxas yiiti wóom yi mu sukkoon di jaayante ak Serigne Touba la waaye li ko yàlla fay xajut àdduna te Cheikh Ibrahima Fall bu fekkee sukk jébbalu ga faxas yiiti wóom yi mooy lii ku ñëw ci dëkk boobu demal jaayante ci kon maa ngi koy laabiire sama bopp di ko laabiire ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu